asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xamante ni wax dëgg bis bu am solo la. di ci ndokkeel bu baax sunu mbokkum taalibe Sëriñ Ahmadou Mbacke nga xamante ni moom moo ci sabab jotaay bi nga xamante ni moom mooy jotaay bi ñu teewe di rafetlu lu baax waxtaan wi nga xamante ni sëriñ si rajo jàng na ko te muy fàttali ku sell bi te muy doole yi jël ndox nga xamante ni moom mooy liñ ci jublu rek moom mooy nit ki suñ borom daf ko bind ci ñaar te moom mooy jëmm ak ruuh su ko defee nag jëmmam jooju noonu moom mooy bakkanam bi rek ruuham gi nag dafa am loo xamante ni moom moo koy dundal te loolu moom mooy sàbbal suñu borom subhanahu wa taala bu dee nag jëmm day dund ci lekk ak naan ni nga xamante ni jëmm su lekkut naanut ñu ngi koy yëgee ruu it bu lekkut naanut noonu la koy yëgee kon dëgg-dëgg dund mu ngi ci sàbbal turu aji kawe ji subhanahu wa taala loolu sax moom la malaayika yi di dundee nga xamante ni mboolem bi suñu borom subhanahu wa taala bind lépp rek mu ngi dundee turu suñu borom subhanahu wa taala foofu nag ci la sa doole nekk bu ko defee nag zikrullahi moom mooy li nga xamante ni moom mooy dundal sa roo boobu soo xoolee nag saytaane toujours loolu lay bëgg ngir fàtte loolu maanaam saytaane saa bu jugee li ñu njëkk a def mooy fàtte loola zikrullahi ndax foofu mooy dund gi fi la dund gi nekk noonu alquran di wax ne istahwasa alayhim sheytaanu fa ansayahum zikrallahi saa boo xamante ni nag fàtte nga zikrullahi di nga sa ruu day dee te bu boobaa da ngay fàtte suñu borom te boo fàtte yàlla fàtte la kon maanaam dund gi foofu la nekk mu nga fas suñu borom subhanahu wa taala ni nga ko war a fasee loolu moom mooy dund gi xam ne yàlla moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ni nga xam ne noonu la ko seel gi leere rek laa ilaha illallah moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla dana am ñoo xam ne sax danañ koy firee ne laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu dul yàlla fi mu toll nii ñooñu foofu ñuy wër ak dund duñ ko fa am ndax ni leen ko firilee moo am jafe-jafe ndax buur moom suñu borom moom moo koy def ko soob ku yàlla def kay ngay buur nga daal di doon buur am ñu ñëw daal ne dara amut budul yàlla sëñ bi daan wax ne bu loolu buñ ko waxee mooy la shay'a illa Allah maanaam dara nit ku fi budul yàlla loolu nag maanaam suñ ko waxee njuumte lay doon ndax akay dara daa am suñ borom dafa am ba pare daal di amal nga xamante ni léegi ni yàlla bindee màdd jël daal ci amal ay mbir nga xam lii da nga naan lii suñu borom daf koo bind ci màdd jël tamit ay mbir yoo xam ne daf caa daf leen bind ci ruux dara tamit noonu la amee suñu borom sàkk ci ay mbir kon kay dara am kon firim woowu jubut nga xam ne kon li ñu war a wax moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom nga xamante ni sëñ bi daay wax ne baatu allahu akbar maanaam day taxaw taxawaayu laa ilaha illallah mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ndax léegi fi ne ilaa mooy yàlla te ilaa fi ne mënees na koo jam muy alihatu te yàlla nit ku ñu limu moo tax nag mu daal ne foofu nag moo tax baatu allahu akbar maanaam daal di fay am solo ndax fi ne mënee su koo jam laa ilaha illallah tamit noonu la taxawee kon yow bu fekkee dañ lay xamal yàlla ba pare nag firil la ko noo xamante ni da ngay jàppee sa jëmm muy yàlla jàppee maanaam garab yi muy yàlla lu ci ne nga jàppee ko muy yàlla ndax léegi xamal nañ la yàlla yow xamalatuñ la yàlla su ko defee nag foofu yow sa ruu
maanaam dund gi nga doon wër fi ne foofu doo fa amee dund foofu da nga koy gën a loroo sa waaye doo ko jëlee ak dund nii ndax yàlla moom mënee su koo doon képp ki ñu wax ne yàlla nga rek yow natt ko ci ay barab qul huwa allahu ahad nga xamante ni day saxal kenn suñu borom bi subhanahu wa taala buñ la ne yàlla nga yow koy nattal koo koy foofu rek saa boo ko nattee rek da nga gis ne maanaam foofu moom dafiy daal kenn rek ko mën a doon te muy suñu borom subhanahu wa taala kon du jaxasoo mukk lim bind daa nekkee ne tegu ne moom képp rek doon dara raxu ko yow nag jaam bi nga nekk nii yow def jaam léegi nag loo gën a jëm ci ubudiya di gën a mat suñu borom na nga bàyyee ko moom lim doon te yow attunoo ko loolu da nga koy bàyyee moom waaye yow buñ la gëmalee ne yàlla yow ci sa jëm nga xam ne yow am nga foo commencé am nga foo yem am nga bàyyi am nga yaay lii nga gëm ne yow daal yàlla nga xam nga loolu fi mu toll nii warta mën a dugg sax ci xelum doomu aadama fi mu toll nii léegi nag fan lañ jaar ba dugal ko ci yow maanaam noonu ko suñu Moustapha doon leer léegi ci diw ji nga xamante léegi yow diw ji xam nga moom bi mu changé fi ne loo ci teg rek da ngay gis ne fi ne day daal di ñor fi ne boo ci dugaloon picc wala ginaar wala lu mën a doon da ngay gis ne daf koy daal di togg nii ba ñor bu ko defee bi ngay zikkar nag di zikkar jàpp ci turu suñu borom subhanahu wa taala am na foo xam boo fa yeggee ba toll ko bu ñuy dugal loolu ci yow ni ñu la koy waxee fi ne sa xel da koy accepté doo ko récité waaw moo tax nag léegi yoonu suñu borom deesu ko maanaam làmbatu daal moo tax suñ Tuubaa di wax ni maanaam ku jokk ci ku jokk maanaam ku jokk ci ku egg di nga egg waaye nag boo jokkul ci ku egg doo mën a egg ci suñu borom subhanahu wa taala fi ne yu bëri dañuy woote egg ci yàlla te fi mu toll nii maanaam ñoom jege guñ sax maanaam gisaguñ sax dara fi mu toll nii ndax egg ci suñu borom du ay caaxaan fi ni ñu ko waxee nii nga xamante ni da ngay wax dara lu jub rek ñu la jiw day maanaam ñu ci yàlla la nii waaw fekk dañuy bëree bëri fi ñuy wax nii maanaam ci xeetu falsafa rek la ñuy dox nga xam xel la ñuy teg xel rek ci la ñuy dox nii kooku nag soo àndee moom di nga sonn te sa ruu du jot lim soxla waaye nag foo toll kon yow da nga war a ubbi say nopp ji ma diglu nag ndax yàlla dafa laa jox xel mi nag bi mu la ko joxee donc wut utiliser waroo doon comme baaxin ni nga xamante ni nit yi nuuxee nañ noo leen doon def nga xam sëñ bi di ko wax ci waxtaan yi jàll nga xamante ni dem nañ ba nga xamante ni ñoom maanaam nuuxu li mu leen di wax jiw ñu koo diglu yegg sax buñ ko gisee dañuy jël seeni loxo duuba seen nopp yegg ci sax léegi dañuy jël seeni mbubb daal di koy muuroo nga xam jiimuñu koo diglu jiimuñu diglu li mu leen di wax ngir xalaat kon yow mi nga xam da ngaa ne ci barab ñu lay xamal yàlla dina ko xamalee neneen nga dégg feneen nag am lu ko yëngatu gëstu ko nga xool ba xam loolu nu mu demee da nga ubbi sa xel ubbi sa xol bañ di digloo xol dina li feeg yaa ngi digloo xol rek doo gindi ko nii ndax yàlla ci jëmmi boppam faw nga am tawhiid bu mat sëkk ngir maa am ci moom ab cër waaw faw tawhiid bu mat sëkk da nga koy am léegi nag nit lu mu nekk mën na koo layal ki ne ci yiifar bi sax fi ne jàpp na ne moom li mu nekk dëgg la yow it li nga nekk da nga koy jiima layal waaye taxul loolu di dëgg ku xam dina xam ne yow loolu du dëgg yàlla moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom saa boo jihaadee nag ci aw yoonam ngir jiima góorgóorlu ngir maanaam wut ak gindiku suñ borom dina la gindi ndax loolu moom moo ko wax wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana foofu nag yow teg fi sa tànk te nga fas yéene nag maanaam dox jëm ci ak li nga xamante ne mooy ak gindiku saa boo ci sababloo ngir ji ma gis dëgg yàlla dina la wu ko wan ndax kat wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin loolu suñu borom moom moo ko wax te lu mu wax yi dëgg lay doon kon kay yow sabablu rek ni nga xamante ne fi ne yow boo amut ab dépense ni ngi ciy sababloo nga xam yow xam nga ni yàlla mooy joxe waaye yow fi ne bàyyiwoo ko yàlla da ngaa dem liggéey jiima sabablu kon yow sabablu bokkoon na ci li suñu Tuubaa doon wax nee na ki nga xamante ni day toog naan man daal damay toog rek saa suma suñu borom gindee daal dinaa gindeeku nee na loolu xol bu dee lay tegtale waaw aku texee di te loolu nag yàlla nañ suñu borom musal
yàlla moom xamal ne mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. loo gën a jëm ci nag xam suñu borom di ko gën a ragal di gën a moytu ko ay terem di gën a sax ci ak jaamu ko ak sàbbaal ko waaye nag buñ ne laa yow yàlla nga sañ ngaa wax lu la neex sañ ngaa def lu la neex yow daal fi mu toll nii noonu suñu saa doon leerale rek nga xamante ni yow niñ la koy tëralee yow daanaka boo dellu see rek da ngay gis ne yow fi ne lépp yàlla la lépp yàlla la fi ne yow amatul luy xaraam ci yow amatul luy dagan ci yow ndax léegi yow yàlla nga yow sa jëm bopp te yàlla moom du mbugal kenn du mbugal boppam kon yow yàlla nga xam nga loolu yéenuwul maanaa ni fi mu toll nii waaw yéenuwul maanaa suñu borom li mu wax dëgg la kon li yàlla wax leer na kon nag boo ko jiimee soppi yaa ko soppil sa bopp rek waaye yàlla moo ñu wax leer na nañ te dëgg-dëgg lay doon te du yàgg mukk ba mu soppili ko di caaxaan waaw kon bu yàlla ne yow waxee lii yow nga daal koy firee ni nga xamante yow noonu la soobee noonu la neexee loolu taxul muy dëgg waaw alquran leer la bu set wicc bu leer nañ waaye nag am na ñoo xamante ni ci ñoom maanaam ak lëndëm la ci ñoom te ne ñun gis nañ ne alquran dundu ruux la waaye am na ñoo xam gisuñ ne dañoo gis ne alquran fi mu ne problème la nii nga xam dañ ko fee war a jëlee sax maanaam julli ñi si jëm boppam sax waxuma la sax alquran waaye ñoom dañ leen si wéy ndax ñooy problème lañ fi nii kon léegi kooku alquran neen la ko gisee tey julli ñi ñoom it neneen leen gisee nii loolu nag moom mooy xol bu dee saa su xol dee nag la fa des rek mën na nag di dox nit ki loolu ko seen ki di wax maanaam xol mën na dee nit ki ruwam dee xelam dee teewul muy yëngatu def yëpp waaw ndax ni nga xamante ni fi ne bàyyi mu mën nga koo rey maanaam ba pare mu dundal la fi ne faatu na pare waaye kii mu lay dundal kon lii dundal suñu xel ak suñu xol suñu ruux loolu moom mooy sàbbaal suñu borom mooy jaamu yàlla moom it mooy li nga xamante ni mooy sax ci ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala loolu nag ci la malaayika yi dund ci la asamaan yi dund ni ko suñ tubaay waxee rek tasbihu rabbihim huwa salaam taqdisuhu taamun akartaabu sàbbaal suñu borom mooy dund malaayika yi mooy dund li nga xamante ni mooy jinne yi mooy dund li nga xam moom mooy doomu aadama yi garab yi ci la ñuy dund maam ndegmeent yi ci la ñuy dund bactéria yi nga xamante ni sax maanaam suñu borom daf leen a bind ñoom it ci loolu la ñuy dund kon yow foofu la sa doole ne saa boo ko wàccee nag di nga fekk keneen koo xamante ne mu ngi ci wet gi moom tey li muy xaar rek mooy nga wàcc yoon ni ba mu teg la ci yoonam te moom mooy seytaane waliyaasu billahi taala saa boo suuboo ci yoon suñu borom amul jënn yitte ju mu am bu dul wàccee la yoon woowu la ca jiitu nag mooy weddi loolu suñu borom saa su ko mënut mu bokkaale loolu ko ngir am kum àndal te bu ëllëgee nag doo amul lay ndax ni ko suñu borom wax ci alquran gis nga coow bu bëree ëllëg ba bëri buñ demee ci seytaane daana ko daal yow daal fi mu toll nii li ñu dugg nii lépp yow yaa ñu ci dugal lan leen wax bu leen ma yedd leen seen bopp ndax yow yàlla joxoon na la xel bi waaw da nga ko war na utiliser waaw ki nga xam ne utiliser xel moom bàyyi mu ñoom rek kalaanaam bal moom addal maanaam dañu mel ne ay jur wala sax ak jur maanaam gën leen ndax jur gi kat yàlla defal na ko xel waaye xel ñu ko suñu borom defal daf ko tënk nga xam ñoom ay mu sayyer le yow nag mu xayyer nga suñu borom daf laa jox xel nga amul tànn boo nee nga tànn jub boo nee nga tànn ak dëng waa kay yoon woo ci tànn rek fa mu jëm rek fa nga jëm ni kon yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom kon xam naa temps bi dafa mel ni jeex na waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi tudd